ci àggee lu ci waay man na ko ci sant yàlla tàmbalee ci ganaar ba ci gileem bu ci kenn yéem dara bu ci kenn xeeb dara. ba mu doxee tuuti di ngeen Serigne Saliou Mbacké nettali na ko ba tey wax na ne mag ñi dañ ko daan tuddi ak tabaskiwaat ginnaaw bi Serigne bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima wooyu laa day mel ne bidaa te man du ma def bidaa moo ne nañ ko tuddi ak màggal kon baatu màggal ci Serigne bi di jëkk bàyyi ko daal di teg kàddu yi te ne néew ma moo gën tabaski waaye mu yéen moo gën tabaski ci yéen kon bis mooy suñu lépp. kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam ci xalaatam ci pëstinam ci yéenam ci jëfam war naa jël lépp jëmal ko ci bis bi moo tax keroog ba ñuy def ndaje ci njaarim waxoon naa leen neneen Serigne Abdoul Ahad Mbacké nee na màggal Tuubaa mooy suñu fête indépendance loolu nag la tax mu wax ko moo tax ñu jot suñu bopp ndax buñ ko jot bu màggal Tuubaa amutoon ko Serigne bi dem liggéey lu borom kon nag ne ba léegi ni ñu ci loxo Tuubaa bi kon loolu war na ko fàttaliku bu baax Serigne Saliou Mbacké daana wax ne bis bi Serigne Touba nee na ñaar buñ dendee kii di ko màggal kii di ko ñàkk màggal waxtu wu ne kee di seen la ko ko jël stiim Serigne Abdou Khadre Mbacké nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moo ko waxoon ne ko sa baay de nee na ma àjjana amuti bis waaye suñ borom ci kàttanam ak xirañam bis ba màggal Tuubaa da agsi ci àdduna bu ñu demee ba ëllëg si àjjana kenn ku ci ne sa kër bis ba daa màggal Tuubaa gi daa agsi bu ñu agsee kenn ku ne da ngay xéewal yokkuwaat ci yow kon màggal gi kenn lambatu ko ndigalu Sëriñ Tuubaa lu mu santaan lu wér kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi ciy soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ñu gën góorgóorlu ci ngañ ca yokk seen pëstéef te xam ne lu ko waay wéer attan na ko pëstéef bu ko waay yan attan na ko ngëm naa ne it mën naa tax gàllankoor yi ba xat-xat yi ak jafe-jafe yëpp te sëriñ bi ci boppam Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ci làmmiñam wax na ko ki jiite réew mi nee na ko màggal gi de li ma la ci faye mooy na sam xel dal ci màggal gi jàmm rek ci xew loolu nag képp koo dégg te gëm Sëriñ Tuubaa da nga xam ne kon wóor na ne màggal gi jàmm képp ci xew kon ne ci seen ñëpp seenum xel dal ñëpp am ci passif am ci yitte te xam ne mooy suñu tax àdduna mooy suñu tax àllaaxira kon nag na ko Sëriñ Tuubaa santaane woon ci njëriñ wax ne lu ci waay man koo xam ne mbégam sa mbég loo ci waay man na nga ko defal noonee la ko sëriñ bi wéyale diirub 1918 21 ba 1927 xam ngeen ne bis ba ma ko njëkkee woote itam ba dajale taalibe yi di leen soñ ci bis bi xam ngeen la ca xewoon ndax bi sëriñ bi di waxtaane dafa am ak lëg ku ab taalibe jàpp ci njaarim lëg ko rafet ñëw jox ko sëriñ bi addiya ba mu ko joxee sëriñ bi taalif ci ak xasida ne leen lëg gi de xanaa jaaxle na lool ñu ne ko waaw Mbàkke de jaaxle na mu ne xam ngeen lu tax ñu ne ko déet mooy dafa sori boppam mu ne ñii laa meloon ci biir tubaab yi mu taalif ci ak xasida ga man ci wax ne allahumma yaa man ajabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li ijabatan wa wardan wa nafan wa barakatan lam yusbax ila misliha wala yusbax ila misliha وصلبت إلي في يوم حطي هذا الخط القرآن ولسان العربي ومنافع الدنيا والآخرة فيهما فصل وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جهة هذه القصيدة أحب إليك من كل موزون قبلها baatu ba al-arnab dugg ci biir mooy al-ijaabatu mooy ëllëg bi raaji di redam noor gi di nafa baagi di barakatu kon Sëriñ Tuubaa lépp mu imbul la kon noonu la ko wéyee ba 1927 mu ñibbi si Tuubaa ginnaaw mi tam ki ko njëkk a wuutu di Cheikh Mouhamadou Moustapha wéyal ko ca ndigalu Sëriñ Tuubaa la nam ko daa defe ñëpp di ko ànd ak moom ba 1945 ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw bi mu dikkee itam ndigal taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp danañ koy toxal si fii muy ndigalu Sëriñ Tuubaa ngir xam bis yi dem itteel woon sëriñ kon nag nit ñi ku nekk na ngay gisee ak na ngay waxe waaye am na loo xam ne jërul guddali wax
bu ko Serigne Touba santaani wutoon itam te Cheikh Mouhamadou Fadil xalaat ko santaane ko te Serigne bi su ko waxee doy nañu sëkk ci ndigal Cheikh Mouhamadou Fadil bu ko santaane woon itam amul dara luñ ci xalaataat lu weesu jàpp ko ndigalu Serigne Touba kon loolu jëru guddal wax Cheikh Mouhamadou Fadil lam ci wax lépp dégg ngeen ko bandi yaa ngi fi ñëpp nga koy dégg ba léegi ginnaawam itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di ko taxaw na ko Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké daa taxaw fonk ko lool doole ci sax àgg ci wax ne màggal gi nañ koy gàttum di ko gunge ginnaaw bi itam Cheikh Abdou Khadre Mbacké mel na at la ko màggal bàyyi ko fi ginnaaw bi itam Cheikh Salif Mbacké ñëw wóoyi daal liggéey ba na ko ñooy daal defee ginnaaw bi itam bi nga xam ne bàyyi ko na fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw mu njëkk a wuutu Serigne Touba ci ay sëtam wóoyi daal liggéey ba na ko kilifa bi daal defee ba ñu fi bàyyi ko itam ak Cheikh Sidi Moussa ñëw wóoyi daal liggéey bi ak ndigal na ko kilifa bi daal defee ba bàyyi ko fi yàlla def nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkee Serigne Touba tey ñëw wuutu leen ca liggéey ba te kàddu yama yëkkati démb moom ko wax nee na ma yaar rek ma fa bàyyi mooy wattu ak sàmm wattu li fi Serigne Touba def ak sàmm li fi Serigne Touba bàyyi ak li fi ay kilifaam bàyyi mais màggal gi itam na ko kilifa bi daa santaane noonu la koy santaane kon na ko ñëpp dégg noonu te xamee ko noonu xam na day ndigalu Serigne Touba de mi ngi koy sant ñëpp kon nag li nga xam ne nag mooy li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi ko ci fàttali di ko ci bàyyi loo xam taalibe yëpp mooy nee na nañ xam ne ndax màggal gi tey ren dafa tombé ci li ñuy wax contexte waxtu bu xat mooy wérdi yi nga xam ne suñu borom da ko wàcce ci kaw jamono te moo xam na tax mu def ko ndax yàlla kenn du ko laaj lu tax waaye neen la ci Serigne Touba tontoon ca peste ba ci njaay rek lay wax ndax nee na Serigne Touba bi taalibe yi ñëwee di ko wax ci peste bi Serigne Touba dana leen mbindeefum yàlla la suñ borom mi ko fa wàcce moo xam tax mu wàcc ko fi waaye waxtu ko jeexalee rek mu jeex ñaara ñu tam nañ ko jàppe noonu ndax Serigne bi ko dafa xëy ci njaarim bis dajale taalib yëpp xamal leen di leen suñ borom de xamal na ma ne jàngoro ji mu fi wàccoon bis nekk tey jëlee ni ko fi ay fan rek mu daal tàggoo te xam ngeen ne ci biir yëf ya am na bis tubaab bi ñëw boo peste bi metti na lool te xam ngeen peste mu gën a gaaw gën a garaaw jàngoro ji xew ci àdduna si ren ndax ku mbasadal dañ lay ber génne la boo faatoo sax pour ñu sang la dana jafe Serigne Touba nag ku mas a faatu ci teel bi te yàlla def mu yóbbu la daana digle ñu sang la te ñalee sang dara du leen ci fekk kon Serigne Touba moo mën a tàggale nit ak jàngoro Serigne Balla Thioro ñëw ànd ak commandant de cercle bu Njaaréem bi mu dikkee di wax ak Serigne bi ni ñu war a wattandikoo ni ñu war a moytandikoo lu mu wax rek Serigne bi ne ko aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin musayyada qul inna al-mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ilaa aalimi al-ghaybi wa shahaada saa su tubaab bi waxee rek sëñ bi tontuwaat ko loolu ginnaaw tubaab bi ne sëñ Balla Thioro yaakaar naa bay boo ñu dem ndax kii kat fi ñuy waxee ak xam nekk dafa sori fekk sëriñ moom dafa xam lu ñu xamul di gis lu ñu gis ba mu waxee ne suñu borom xamal na ma ne jeex na yàlla def mu daal di tàggoo dem fan yu néew mu dajale taalib yëpp ba ñëpp ñëw ndax sëñ bi lépp da koy delloo ci yàlla ne leen lii fi xewoon di laa bëggoon waxtaan ak yéen ndax da ngeen di yaakaar ne lu ma soob rek soob na yàlla mu ne ko waaw Mbàkke mu ne lu soob yàlla rek soob na ma ndax ab jaam balaa suñu borom nangu ak njaamam lépp lu yàlla dogal ci moom da koy neex kon Serigne Touba nañ xam fa mu nekkoon ci biir loolu itam nañu suñu xel dal danaa ci dellusiwaat li war a tax suñu xel dal ci kon Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne ñu ngi soññi taalibe bi yëpp ñu góorgóorlu nag ci def tawakkul bañ def tawakkul wakiilu ci yàlla gi la ci jiitu mooy addu'a silaaxul mu'min ab julli ngànnaayam dëgg mooy ñaan te ñëpp dellu seen borom te tuubal yàlla kay ñaan suñu borom jële ko fi waaye itam li nga xam ne suñu borom da koo santaane muy ndax ak
atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. ulul amri minkum mooy kenn ku ne la lay yilif ci fànn boobu mooy sa ulul amri. ba ca des mooy fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. loolu itam xam-xamu médecine di ca tabbi. nee na kon li nga xam ne wàllu docteur yi santaane nañ ko ci lu ñu war a wattandiku te la ci jiitu mooy masque yi nga xam ne santaane na ko na ko taalibe yëpp maase ci di ko def góorgóorlu ci def ko ngir xam ne ñoom ci seen xam-xam jàpp nañ loolu mooy li jiitu ci la ci war a mos a gën bu toon loolu lépp itam nag moom bi fi nekkee Serigne Touba bu ngeen gisee mu def ko daa bëgg a wan nit ñi aw yoon mais Serigne bi ku ko xam-xam ne weesu na foofu amul lu muy ragal ci àdduna ku dund ak moom xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dund la yemale ak leneen naka jëkk nag njëkk muy toog a jotaayu Serigne Touba bi koo xam ne sabab yi nit ñi baaxoo def naan ku ko def gudd fan ku ko def naa nga mucc ci nangam ba mu xàmmee ba léegi ni mosu ko def dafa jël léppam jooyal ko ci yàlla jël léppam jooyal ko Serigne Touba mosee jëfandikoo dara lu weesu alxuraan ak xasida ak wéru maaxus ak tudd yàlla kon keneen foofa xam ngeen ne régalu jàngoro kon bu ngeen gisee moo di ko def day won nit ñi aw yoon kon nee na mi ngi koy digga taalibe Serigne Touba kon nit ñi itam te ab taalibe wërta tànnal boppam la ko ab sëriñam tànnal mooy li gën ci moom alxayru fi maxtaaruhu muxtaaru laa fi lesi nufusukum taxtaaru jàngoro ji am naag amut ak yëpp bu suñu yoon ne ndax jàngoro li Serigne Touba wax rek is laysa ahadun maasuman min al marad loolu lépp day guddali wax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk fi Serigne Touba boo xasee gëm ne am na digle ci lam ci war a wax kenn du war sa jéem a lijjanti jàngoro ji loolu weddi wax sëñ bi dem te loolu kon war nañoo xoolaat suñu taalib wala suñu murid ndax ab taalib du xool jub ci xelam mu du ko tànnal sëñ bi wala mu jàpp ne sëñ bi nii la war a def ndax loolu rasul alxuraan sax wattandikoo nañ ko ci alxuraan wa minhum llaziina yu'zuuna n-nabiyya wa yaquuluuna huwa uzunun ñi wax ne yonente benn nopp la mooy lii xew rek luy bëgg am ñu jàpp ne sëñ bi dañ ko wax loolu dañ ko def loo sëriñ bi xam-xamam ak xamam adduna ak responsabilité bu fekkee dem na ba nit ñi dañ koy influencé kon jërtu ñu topp Sëriñ Tuubaa ndax kon suñu yaakaar dañ koy weddi waat te yëguñ ko ndax ab taalibe ci kenu ab sëriñam dafa war a mel ne kal mayyiti bayna yadayhi xaasil yi ab néew ci koy sang du ko laaj foo muy jëm Sëriñ Tuubaa wax na ko te Sëriñ Tuubaa wax na ne wa maahu salabul ixtiyaar li xusni zannihi bila inkaar bokk ne ci li tax murid saadix ak muritam wér mooy lu ko ab sëriñam digal wërta tànnal boppam ba xam li jum na cim xelam wala jubu cim xelam te alxuraan waxoon na ko ci saxaaba yi seen digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy buñ tànnal seen bopp leneen yàlla tànnal rek mooy la gën ci ñoom kon sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp ginnaaw buñ jëlee suñ lépp jëbal ko Sëriñ Tuubaa ndax rasul nee na mu fàttali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax am ko ñëwoon ci moom ànd ko gileemam bi mu agsee bàyyi gileem gi nungu koo yeew rasulullahi ne ko ana sa gileem ga mu ne ko dama ko bàyyi ak yàlla mu ne ko demal yeew ko ba noppi door ko bàyyi ak yàlla kon tawakkul bokkut yonent yàlla Muusaa it nettali naa ko bi mbas mi tàmbali loolu ci waa doomu Sëriñ Tuubaa laa ko déggee muy lu wér mi ngi ci taarix ba mu wéradee romb gàncax ga ne ko boo ma baxalee naan mu wér mu romb jàll dem sukk fa boromam ñaan laaj suñu borom mu tegtalaat ko ñax ga mu dem baxal ñax ga naan ko wéradi gi gën a yokk mu delluwaat ca boromam suñ borom xamal ko ne ko ndax moom kalimullahi la doon wax suñ borom ne ko ndax docteur am na ci dëkk bi mu ne ko waaw mu ne ko demal seet ko mu dem docteur ba bindilaat ko ñax gi mu naan ko wér kon nañ xam ne garab yi du mooy faj du mooy saafara waaye mbootum suñ borom mooy tax mu saafara yàlla mi ci tabbi kon jullit bi dafa war a gëm ne buy dem di faju itam suñ borom moo dox liggéeyam ak loolu ba tax mën cee saafara kon loolu itam Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mu ngi soññi taalibe bi yëpp ginnaaw bu mu ci soññee ne xam na ne am na ci ñoo xam ne diis na ci ñoom ndax ñëpp mënaluñ seen bopp ndax am na ci ñoo xam ne
bu ñu amee luñ lekk tey mën nañoo bañ a am luñ reer kooku masque yombut ci moom doo ko liggéey dara jafe kon sëriñ bi nee na mu ngi digal mboolem taalibi Sëriñ Tuubaa yëpp kenn ku ci ne lu ci waay man ci jënd ay masque def ko addi Sëriñ Tuubaa joxe ko ngir jàppale ko ñi ko seen yoon ñi nga xam ne seen kattan ak jëm néegam natt nañ ba wax ne màggal gi daaw lu mat 5 millions ñi daje na sëriñ bi nee na bu néewee ba néew bëgg na taalibe daje lu mat 5 millions masque tasaare ko am na sax ñu ko tàmbali di ko joxe xam naa dinaa ci jël si waat am na ay kilifa yoo xam ne jënd nañ ci xaat ba tàmbali ko dajale dinaa ci ñëwaat mooy lim waaye comme sëriñ bi nee na mu ngi koy digal taalibe yëpp ñu góorgóorlu ci dajale ko jébbal ko am na commission bu koy dajale kooku mën a yóbbu ci kër sëriñ bi yóbbu ko fa bu dul loolu itam jox naa ndigal sëriñ Ousmane ñu def taxawal benn commission bu yaatu boo xam ne dañ ko yaatal ci dëkk bi buñ ko dajalee yóbbu ko ba ci sëriñ bi nu mu ko santaanee ñu war ko tasaare ci nit ñi def ko kon loolu itam ñu ngi ciy soññi bokk taalibe bi yëpp di gërëm ñëpp nag bëgg ñëpp gën a bàyyi xel waxtu bi fi mu toll ci biir loolu itam nag moo tax sëriñ bi ngir bàyyi xel waxtu bi ndax li jiitu ci ñun ndigalu Sëriñ Tuubaa moom bu ci suñu bakkan doon desit jar na ko ci ñun bu ci suñu bakkan doon des te sëriñ bi foofu la nekk bu ci suñu bakkan doon des itam ndax saxaaba yi kat seen alal amwaalahum wa anfusahum bi anna lahum janna anfusahum wa amwaalahum bi anna istara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna seen alal ak seen bakkan lañ leen laajoon ñun nag ndigalu Sëriñ Tuubaa dara gën koo foor ci ñun kon bu ci suñu bakkan doon des jar na ko ci ñun bu fekkee ay góor lañ wala li ñuy wax dëgg la ci ñun man de ndigalu Sëriñ Tuubaa lii lépp lu nar a dox sama digg moom yàlla yóbbu sama bakkan te xam naa ne lépp ci taalib yi foofu lañ ne ndax wóor nañu ne ku ko defee positif te dara ngistal nekku ca Sëriñ Tuubaa dana la ci musal bu fekkee yàlla tudd ne sa bakkan ca la war a dese te sëñ bi bëggee ko noonu it booy faat di tàbbee ñeneen kon nag loolu bu ci kenn am ci tànga te xam ne Sëriñ Tuubaa Sëriñ Suwaybu bu daana nett li am na ko waxoon ne ko yéen kat damaa gis ngeen fonk docteur lool te ma gis Sëriñ Tuubaa fonk toon docteur sëriñ bi ne ko waaw sëriñ bi de danaa jàkkaarloo jàngoro na ko jàngoro bàyyi diw waaw comme nag loolu moom kenn ëggu ca daraja jooju ñun dañuy fexe ba jël suñ lépp jëbal ko Sëriñ Tuubaa tey waxal docteur yi Sëriñ Tuubaa nit ñëw na wéer di siyaare si ko jàmbat ko wér Sëriñ Tuubaa jël loxoom teg ko ci boppam ne ko fakka chef na maa bi mu dure mu tàggoo jàngoro jàng dégg ngeen benn naar boo xam ne ci waa kër Sëriñ Tuubaa la jógee dafa wéri di lool bañ jàpp ne faatu na daanaka bañ ko yëgalee sëriñ bi jëlu këyit bind ci jàngoro bàyyil diw ne bu ngeen demee jox ko ne ko na ko takk naar ba takk ko daal di wér ba mu wéree nag njaboot ga yëpp jàpp ne téere ba dañoo war ku takk rek tàggoo wér di ba saabu ñoo nañ ko xool ba xam lu ne ci wér bañ ko dajjee xool ne da sëñ bi di ca bindee jàngoro ji bàyyi diw kon Sëriñ Tuubaa ku mën a tàggalee nit ak jàngoro la kon loolu jërtati dégg ngeen Sëriñ Suwaybu bu daana ko nett na ko ñëpp kuñ daa tuddee Buuna Kan di doomi Abdou Salaam Kan wér di woon wér di koo xam ne Sëriñ Suwaybu daa wax naa bu doon ci jamono jii dañuy wax ne cancer la fu ne dem na fa ci àdduna mënta bàyyam ne ko daal sa wér di jiite kenn rek la mën a wàcc njariñ fekk boobu ñu amoon conseil colonial ca Ndar mu tàggoo wax ne dafa bëgg seet sëriñ bi ñu jox ko ndigal ñu may ko autorisation ba mu ñëwee jaar ci jëli sëy ba mu dikkee jëli indi ko ci sëriñ bi laata muy wax ak sëriñ bi ne ko yow de sa yóbbante bàyyi jiitu la ci man
daal di jëflante moom na mu jëflante moom ñaan nga mu ko jox ne ko bisu àllarba nga jëfandikoo ba yàlla def ba muy ñibbi départ fa ci saxaar gi 3 heures ci bëccëg ba ci yoonam mu fàtte la ko sëñ bi waxoon mu jaaxle lool ne man de xanaa yàlla daal na mu wér mais fi mu tàmbalee jaaxle rek am lu tolloog fenêtre bi ci saxaar bi fëgg ko te gisu jëmm ji neex bul fàtte bis bi la sëñ bi waxoon àllarba la ba mu ko jëfandikoo daa tàggoog wér digga neen dama wér ba mel ne ku mës a wér kon na seenum xel dal bu baax na suñum xel dal ñun taalibe bi yëpp nga xam ne Sëriñ Tuubaa dox na suñu diggee lépp ci biir misir yi nga xam ne nag sëriñ bi wax na ko ngir sedd fi àdduna toll ndax àq dëkkandoo dafa am àq dëkkandoo nag ñi nga dëkkal kër ñi nga dëkkal ab quartier ñi nga dëkkal ab dëkk ñi nga dëkkal ab région ñi nga dëkkal am réew waaye ñi nga dëkkal àdduna àq dëkkandoo da caa bokk ngir laa darara wala dirara rasulullah moo ko wax bul loru te bul lore ngir waxtandiku loolu nag moo tax màggal gi lépp loo ci xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la lu wóor loolu kenn ñëwut a xalaat di ci soppi dara li nga xam ne nag adduna indi na ko muy lu baax lu war a am waaye jamono ji laaju ko sëriñ bi wax na nañ ko soppi ba déwén ak jàmm la ci jiitu nag mooy ndaje yi nga xam ne daana dajale ay nit te loolu du naqaree yemale mooy lu mel ne cérémonie officielle bi ñu daa def fi bu ñu màgg ba ci suba sax soppi nañ ko ren incha allah fa suñu yéene baasoo sax di su ko fa def bu fekkee dem na ba mënees su ñàkk yëkkati kàddoom ci neneen lañ ko defee waaye cérémonie moom ñoo xam ne ren dindi nañ ko incha allah ba ca des it conférence yi nga xam ne daanañ ko def lépp itam soppi nañ ko ren amu ci conférence yoo xam ne dañuy dajale mbooloo nit ñi dafa nekk di waxtaan ci xarala yu bees yi nga xam ne jamono andi na ko ci lañ ko def yokk ko nag ngir liñ ci daa mën a jëriñoo ci màggal yi ñëpp bañ a yëg ne dara soppi ko na ci waaye kenn ko ci nga koy dund ci biir kër ak yeneen yi demee noonu yëpp lu mel ne caravane bi nga xam daane ko def ci màggal gi itam digal nañ représentant yi nga xam ne ñu ànd ko comité organisation bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci région yi fenn fu ci ne ñuy gën a ñaax nit ñi di leen soññ ñu gën a xam wér gi fi mu toll ak nit ci mën a musloo yàllaa ci mën a muslu nit waaye li ci doomu aadama war def ci coobare mu def ko kon loolu bokk na ci li nga xam ne maa ngi koy fàttali ci ndigalu sëriñ bi ñu bàyyi xel ne loolu moom incha allah ren dañ ko bëgg a yamale foofu ba déwén ak jàmm incha allah comité bi it jox naa ndigal sëriñ Ousmane mu jox ndigal commission bi nga xam ne moo yor wàllu culture ak communication te sëriñ Abdoul Ahad jiitu ko ak commission bi yor wàllu santé te sëriñ Cheikh Abi jiitu ko ñu dajale benn commission boo xam ne dañ ci dajale borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu wér-gu-yaram ngir ñu gën a ñaax nit ñi soññi dañ ci taxawaay yi war def ci màggal bi ba kenn du fi ñëw di fi loroo loolu nag ñañ bëgg ñu jiite ko te jox nañ leen ci ndigal ba noppi mooy professeur Lamine Gueye nga xam ne ñëpp xam nañ xam-xamam ci Sénégal ak professeur Massamba Diouf ak professeur Lamine Ndiaye ak docteur Khadim Mbacké ak yeneen borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu ak daayira bi ñu tuddee Touba assistance nga xam ne lu ma juróom-benn téeméeri nit ci ay médecins ak yu ñu defee ñang ca ak ñu seen xam-xam ci màcc ci fànn boobu ñoom itam ñu góorgóorlu ci liggéey booba ba soññ ci lu ba taxawaay bi gën a rafet bu baax a baax kon bala maa jeexal rek ndax am na yenn waxtaan yu war a defaat ci kanam yoo xam ne liñ ci war a ñaaxaat ak fàttali ko dinañ ko def waaye ci bala maa jeexal rek Cheikh Mouhamadou Mountakha yóbbanti na ak cant ci mboolem ñu bokk Serigne Touba bokk yëpp Serigne bi nee na mi leen sant di leen gërëm ndax ñoom ñëpp kat kenn ku ci ne la la war seen digg moom ci ak fonk ak ub yëg ak ub jàpp ak yéene ko jotaay ak lépp nekk naan ko ñoom kenn ku ci ne def ko kon Serigne bi nee na ci li weesu lépp ak li agsiwut mi ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaane ci barke Serigne Touba mi nga xam ne li ngeen di def lépp yow moo tax kenn ku ci ne na la fay taxaw la te nga day cee ngërëm
di gërëm itam ñi nga xam ne seen maam yi ñoo njëkk a topp Serigne Touba muy Cheikh Serigne Touba yi Serigne bi neen mi ngi leen sant di leen gërëm bu baax ndax kenn ku ci nekkat taxawaay ba sa maam ji tedd ja taxawoon ci Serigne Touba ndax ñoom kat ba ñuy ñëw ci sëñ bi rawat na ñi njëkk ñëw dañoo jaayante woon rek ngir ëllëg waaye jàpp ñoo ne sax bari àdduna nekk fekk daan leen ci fekk bokku ci ne Serigne bi gërëm la toftal la mbooloo àdduna ci diiru sa dund ak diiru sa dund njaboot kon ñooñu itam Serigne bi neen mi ngi leen di sant ndax la Serigne Saliou Mbacké daa wax ne bu ñu wax yoon yi mooy Cheikh Serigne Touba yi ndax bu tolloo Serigne Touba akum njabootam la jox kon Serigne bi neen mi ngi leen di sant yéen itam leen gërëm di leen ñaanal gis ne possible yi ci li weesu lépp mi ngeen ci doxee digg moom kenn ku ci ne li ngay jëf sa digg moom wóor na ko ne bu fi samaam nekkoon jëf ji du ko weesu kenn ku ci ne xam na ne boo doon jëfal Serigne Touba itam doo ko weesu kon nag Serigne Touba mi nga xam ne moo leen tax di jëf mi ngi leen di ñaanal ci dara jàmm kenn ku ci ne moom gàtt na la ci sa jëf dafay la ca lu ko sa ñor di gërëm nag mboolem taalibe Serigne Touba yëpp bayut kenn di gërëm it lenn ci daayira yi nga xam ne kenn ku ci ne sa taxawaay ci yoon wi daayira yëpp la gërëm nag ndax xam ngeen at mi biiru at mépp muy ci biir réew mi di ci bitim réew fenn fu ci ne at mu jot ña ngay dajee te daayira Serigne Touba di ko indi Serigne bi waxtu ne léeg-léeg sax mu dem ba ëpp téeméer daayira par bis kon ñoom seen pësef kenn mënta natt fa mu yem ak ñi nga xam ne ñoo indi toole àllarba yi ñooñu ñëpp kenn ku ci ne nañ ko daal di fay dara sëpp ko ci di gërëm nag daayira yi di ko tàmbalee ci daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne moo yor jumaa ji Serigne bi neen mi ngi leen di sant leen gërëm ndax xam na ne bi mbas mi tàmbalee ba nëgëri def nañ liggéey bu rafet liggéey bu sell boo xam ne lu nit ñi doon séentu rek ëpp na ko kon Serigne bi neen mi ngi leen di sant ci seenu xer ak seenu njàmbaar di leen soññaat tam ci fii ñu toll ndax xam nañ ne kat màggal gi li gën a métti ci liggéey bi daanaka ñoo ko yor mooy jumaa ji ak li ko wër kon Serigne bi neen mi ngi leen di sant waaye nag xam ne ñoom dañoo jaay seen njureel jënd ko taalibe bi nekk ci Serigne bi rek am xelam dal na ci yéen kon wóor na ko ne itam li ngeen doon taxawoo li weesu màggal gi itam siyaare yi ndax xam nañ ne foofu mooy fi gën a bari ay nit mooy fi gën a jafe kon Serigne bi nee na foofu itam mi ngi leen ci soññ di leen ci ñaax ñu fexe ba siyaare yëpp jàll te xam na ne jumaay Serigne Touba kenn du fi ñëw loolu dafa topp waaye li ñu war a sàmmonteeg adduna ñu fexe ba sàmmonteeg moom di gërëm itam daayira Rawdu Rayaahiin nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ba ci université bi ñoom la ko sëriñ bi teg ci seen loxo ñoom itam bañ jotee ndigal li ba nag ni ci jamono Serigne Saliou Mbacké ba nag ni ñu ngi ci taxawaay bu rafet boo xam ne at mu jot lu ñu jëfoon danañ ko yokk sëriñ bi neen mi ngi leen sant bu baax ci ni ñuy jàllale li nga xam ne mooy njàngaleem Serigne Touba ba ñi nga xam ne xamuñu woon sëriñ bi di ci gën a gindi ko di gërëm itam waa daayira Touba ci kanam ñoom itam seen pëstéef ak seen taxawaay adduna sépp xam ne ko ndax waxuma la ci màggal bi waaye diiru at mi lépp lu sëriñ bi yëkkati rek ànd na ko ñoom ñaa ngay tabaxu bâtiment ci université ñaa nga ca lamp ya ñaa nga ca ba ci bu yàggul gis nga mbedd yi dañ ciy góorgóorlu di ko defar ngir bëgg ñëpp mën a jàll ak ca wàllu fajukaay yi ak yeneen ak yeneen ba ci ñi nga xam ne quarantaine noonu lañ leen ba leen sëriñ bi woowee jox leen ndigal dañ ko ne sa ndigal képp lañu diglu kon ñoom itam sëriñ bi ngi leen di sant leen gërëm leen xamal ne lam leen waxoon rek mi ngi leen koy fàttali te gis na ne wàccu leen yoon wa kon mi ngi leen di ñaanal sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen di jëfal te di ko liggéey ci dëkkam bii yàlla na ci gàttal bi yéen itam ba ngeen àgg fa ngeen jëm di gërëm itam waa daayira Hizbut Tarqiyyah ñoom itam seen digg ak sëriñ bi ñëpp xam nañ ko ndax ba ngeen jugee rek sëriñ bi nee na naka jekk dama leen di wax ne leen kuy xalaat ci yéen dara rek daa jàpp ne Sëriñ Tuubaa dara jomb na ko neen nag la ma xamoon ci yéen ba naka ni loolu rek la gis ci yéen ci taxawaayu positif gis na at mépp yéen a ngi ànd ak moom liggéey fu mu jëm ak fu mu nekk ak fu mu leen digal yéen a nga ca ba ci université bi këru xasida gi leen sant loolu itam yéen a ca di ci taxawaay bu rafet di gërëm waa daayira Safinatoul Aman nga xam ne ñoom itam
war may dëkk bi ñoom la ko sëriñ bi dénk ñoom itam ñu di ci taxawaay bu rafet boo xam ne ñëpp gis nañ ko ba nga xam ne dama leen koy wax bu ñu xëyoon ay fan te liggéeyoon ci leen nit ñi door a xam li ñuy jëriñ ci biir dëkk bi di gërëm waa daayira Xuddaamul Xadim ñoom itam di sàmmonteeg li nga xam ne mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi ak lenn loo xam ne sëriñ bëgg ko ci dëkk bi wala dëppoo njàngaleem Sëriñ Tuubaa ñu fexe ba mu jóge fi ñoom itam ñu ngi leen di sant seen taxawaay ci loolu di leen ñaan bu baax di gërëm it waa ma daw foofu seeni ñoom itam sëriñ bi mu ngi leen liggéeyloo ci Daaru Manaan tàmbali leen ko di gërëm it waa Al-Jabhatul Muridiyya nga xam ne ñoo saytu université bu Tuubaa ba di ko taxawu ci fànnu liggéey bi yëpp di gërëm waa Taliatul Muridiyya bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di fa tabax ay bâtiment yu bëri di ko def addi Sëriñ Tuubaa ak waa marché Ocass yi nga xam ne ñoom itam jël nañ fa ay bâtiment yu bëri bëri di gërëm it waa daayira wilaaya ndax bañ tàmbalee màggal gi ba léegi ñoom itam ñu ngi koy ànd bi te mosuñ cee dox te mosuñ cee dàcc di gërëm itam daayira bi nga xam ne moo ëmb doomi Cheikh yi nga xam ne at mu jot bu premier safar bi tàmbalee bañu àgg ci bis ba lépp liggéey bi dañ koy ànd ak ñun ci na mu gën a rafet na mu gën a baax di ko defee ko Cheikh di gërëm itam waa comité organisation bi nga xam ne yàlla def na ma nekk ci seen kanam te sëñ Ousmane ne ci seen njiit maa ngi teg cant gi ci loxoom mu jàllale ko ci mboolem commission yi nga xam ne ñoo seq comité bi yëpp di leen sant di leen gërëm bu baax ci seen taxawaay ndax liggéey bi kat mi ngi bëgg yàgg ndax 2009 ba nag ni du benn at du ñaari at waaye waxtu ne seen yitte ak seen posté ak seen taxawaay day gën a yokk di gërëm itam nag seen kilifa yi nga xam ne bi liggéey bi duggee ci suñu loxo kenn ku ci ne damaa dem ba ci yow nga tànn ndaw mu teewal la ci biir liggéey bi ñooñu ñëpp sëriñ bi ne ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay ci kenn ku ci ne jàppalal ga nga jàppalal sa njaboot ñeneen ci biir di gërëm waa rabita bi nga xam ne ñoo taxaw njàng alxuraan ñoom sëriñ bi joxe ne digal tàmbali nañ xaat ci biir daara yi di jàng alxuraan di ko def addi Sëriñ Tuubaa di ñaan itam suñu borom indi jàmm te dàq fi mbas mi di gërëm itam kuréelu xaside yi nga xam ne ñoom itam seenu liggéey mi ngi tàmbali ndax jekk sax àdduna fi ñu ngi ci waaye ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen taxawaay di ñaan itam yoon wi mu dëgmal ngir xeeñtu Sëriñ Tuubaa ci ay jeexitam yi nga xam mooy xaside yi yàlla nañ ci Sëriñ Tuubaa gàttal di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm waa daayira Mawahibou Akyas bi nga xam ne mooy fédération université yi Sénégal te at mu jot ñoo daa taxawu ñi nga xam ne jàng alxuraan xasida ñoo itam seen positif ak seen taxawaay ñëpp xam nañ ko mooy leen ku ma fàtte itam nga xam ne kenn jëfut ngir ñu sant la da ngay jëf ngir seeral Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa mi ñu seeral nag am ñëw bor dafa am ak pay kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm itam waa média bi nga xam ne naka jëkk itam ñi ngi ànd ak ñu ci liggéey bi ndax lii itam bu yaatoo ba adduna sépp mën koo gis loolu yëpp itam seen taxawaay la di gërëm itam commune Touba ñoom itam seen taxawaay ci dëkk bi ci ndigalu sëriñ bi ndax commune bi àlleeri sëriñ bi ñoo fi nekk sëriñ bi leen fa teg ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne tàmbali leen ko di ko ànd ak ñun ci màggal bi ak lu jëkk màggal yi ci lépp ñu di ko def ci ndigalu sëriñ bi di leen ñaan ñoom itam li ñuy jëf di ko jëfal sëriñ bi yàlla nañ ca dajeeg koy sëriñ Tuubaa di gërëm itam nag waa nguuru Sénégal ci njiitalu président Macky Sall ndax loolu bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi waxoon na ma ne naa ko jottali nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax moom yàlla dafa boole moom lu yàgg njëkk muy nekk jotaayu Sëriñ Tuubaa moom ci moom yaakaar lool nee na bi jotaayu Sëriñ Tuubaa bi ak sa itam yaakaar ji ko nee nag mi ngi seeral taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñoo xam ne lépp lu mu ko war a sédd ci ab cër ak lépp loo xam ne xam na ko ci yitte yoon wi ndax sëriñ moo amul yitte boo xam lu mu koy wax rek soxla nit ñi lay doon waaye lépp lu mu ci yëg lam ca man dana ca def ba def ci lu mu nee na loolu nag yéen ñi mu seqal yoon wi te lu mu ci def yéen la koy defal nee na war ngeen ko xam nee na mi ngi koy ñaanal bu baax
ci barkeb Sëriñ Tuubaa lam ko seeraloon na ko dénk naa Sëriñ Tuubaa waxaat na ko rek barki démb nee na ko tey laa la ko gën a wax maa ngi lay ñaan bu baax liggéey bi ngay liggéey yàlla defal la ci nam ba lépp nga àggale ko kon moom itam li nga xam ne sëriñ bi boole nañu ko ci ay jëf liggéey yoo xam ne mi ngi koy def ci dëkk bi loolu itam ma tànn ci yenn leeral ko ndax taalib yi war nañ ko xam ndax sëriñ Abdou Lahad Mbacké kat dafa am lu mu waxoon dafa waxoon ne ki fi nekk li mu fi def musta taxaw ba indi ko kon nag ñun ñu ngi ko jëfal buñ dee ay gor war nañ ko wax kon nag loolu itam ma tànn ci leen rek leeral ko sant ko ci jëf ji ndax jëf ji itam mbooloo mee tax na amu ci leen lu jëm ci sëñ bi comme mbooloo mee tax nag mbooloo mi war nañoo xam li muy jëfe ngir sëñ bi ndax ni ma ko fàttalee daaw bi màggal gi jàllee rek la ma sëriñ bi yóbbante woon ci moom ci wàllu ndoxum Touba ak assainissement bi ndax assainissement bi itam xamoon nañ màggal gaa ngi dugg ci nawet bi ci loolu itam assainissement bi leeraloon naa ci li ci état bi war a def xëy na bu màggal gi jàllee loolu ak seguñ ci waaye li nga xam tàmbali ko ci wàllu ndox mi mooy forage yi nga xam ne gas nañ ci ay lu ma ñeenti forage ak ay seetlu yoo xam ne ñoo ngi koy defar ak juróom fukki kilomètre ak juróom ci wàllu réseau bu bees boo xam ñu ngi koy yokk ci biir dëkk bi muy loo xam ne boo ko boolee ëpp na 2 milliards yu tegal kon nguur gi def na lool ci màggal Tuubaa gi ba ca des it wàllu assainissement au hygiène mooy jëm ci wàllu fosse yi ci biir kër yi ngir mu génn loolu itam état bi def na ci lu mat 15 milliards yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi ci di ko liggéey ci wàllu tali yi itam lu bokk te tali yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a tàmbali fa yi nga xam ne tàmbali lañ ko ndax li egsi ko jërul lim waaye li nga xam ne ñu ngi koy def fi mu toll nii mooy mbeddoon 30 bi mu nga toll ci 12 milliards yu tegal yoo xam ne tàmbali nañ ko ba ca des it lamp yi nga xam ne Sénégal gépp lañ ko doon def waaye sédd nañ ci Touba lu ci sédd benn dëkk loolu moom itam 2 milliards yu tegal dugg na fi ci biir dëkk yi ba ca dolli ko waat itam mooy fi nga xam ne fa la ñuy defaree mbalit bi ndax xam ngeen ne mbalit sonal na dëkk bi loolu foofu itam def nañ fa lu wat juróom-2 milliards ak yeneen i liggéey yoo xam ne xëy na sama xel teewloo ko fi mu toll nii waaye boo ci boolee assainissement bi yu bëgg a dikkaat mi ngi tellu ci boobu 23 milliards ak étude bi nga xam ne ci weeru septembre bii lañ ko war a tàmbali ngir xool réseau bi ak li koy defaraat xool liñ ci war a sensibiliser lépp ak fexe ba ndox mu neex bi ñëw Touba cabinet ba ko war a defar gagné na marché bu war ko tàmbali septembre bi loolu itam liggéey bu rëy la boo xam ne itteeloon na sëñ ndax sëñ bi damaa waxoon ne ma xamalal ma ko ne ko ci université bi bu toon ak moom day somb bu rëy waaye kon ci ndox mi sama yitte ci laa koy jëmee loolu itam ba nga ko yëgee def na ci yitte ak yeneen yi nga xam ne teewlu nga ko waaye loolu rek mën naa ko ci tudd ngir sant ko bu baax ci ni ko Serigne Cheikh Maodo mu tax a santaane di ko ñaan Serigne Touba li nga xam ne li ñu def ci jëkk bi rek moo tax yàlla na ko ci fay lu ko njortoon di jeexale rek ci loo xam ne ñëpp ci war a jàngate ngir mu dolliwaat suñ pëstéef ak suñ yaqin suñ digg ak Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall dafa tëdd bu wér di Serigne bi yónnee Serigne Mor Talla Fall ci moom nekk boo demee nga seetal ma ko man demee fekk Cheikh Ibrahima boo wér di sonal la ko ba fa mu jug mënu fa tëdd ndax loolu nit yàlla yi ay nattu la yu tegi seen kaw ba Serigne Mor Talla Fall ak seen ci maam Cheikh Ibrahima Fall nuyu ko na ko Serigne bi mu yónni woon ne woon naa la ko seetal ci wér di Cheikh Ibrahima ne ko nit de boo ku wér di boo koy seet da nga koy jox lu mu yóbbu da nga koy jox lu yóbbu ne ko seetale ma ko lii ana alalu la sëñ Bamba jox nga seete ma ko ma ne ko moom du joxuma dara waaye nag tuuti rek bi sëñ Mor Talla Fall waxee moom bay jug di tàggoo si ay jug di ko gunge daay tàggoo wér di ba mel ne dara mosu ko jox mboolem lu newoon ci moom ci kàttan biir si waat mu ne ko ana sëñ Bamba joxu la dara moo ko dee mu ne ko xam nga lim la jox fu mu ko def moo ko def mu ne ko ci sa bët yi la ko def bi nga jàkkaarloo man de laa tàggoo wér di kon nag ku mel noonu ku ko am sam xel war naa dal ci sa digg moom waxuma sa njortu sax waaye da ngaa war a am yaqin ci xam ne li nga bëgg Sëñ Tuubaa dana la ko defal kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu